bismillahi rahmani rahim inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa nu'minu bihi wa la nakfur wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa nashhadu anna sayyidana wa safiina muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam amma ba'du fa ya ayyuhal mu'minun usikum wa nafsi bi taqwallahi azza wa jalla fa inna taqwallahi hiya khayra wasilatin natakhaddamu biha ila khaliqina yawmal qiyamah yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma isin lillah. Unwaanul xutba kayfa naxtafilu bil mawlidi nabawi al-sharif. nahnu al-aan fi awaa'il shahri rabi' al-awwal haasa shahri allazi nasrafu bi mawlidi sayyidil xalqi sayyidina rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa qad jarrat aadatal muslimiina fi mashaariqil ardi wa fi maghaaribiha an yaxtafilu bi zikra milaad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa su'aal kayfa naxtafilu bi haza zikra al atara ihtifaalan tanaalu bihi rida wal shafaa rida min fi xaaliqina wa shafaati min nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ginnaaw bi ñu jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di dénk suñu jëmm ju xeeb ji ragal yàlla mi nga xam ne mooy ngën ji jotlukaay bi nga xam ne mooy àggale jaam bi ci boroomam waaye mooy li koy jëriñ ci dund àddina ak dund ëllëg yawmal qiyaama. waaye ñu jiital di ndokkeel mbooleem jullit ñëpp ci bis bu màgg bi ak weer wi nga xam ne weeru mag bi nga xam ne ëllëg ak gàmm lañ koy tàmbali muy weeru gàmm. ñu ciy ndokkeel ñëpp rek di ñaan yàlla àgg lañ ci bis bu mag boobu te nangul ñu lépp luñ ci def. te mu tey bi dafa jëm ci naka la ñuy dundalee guddi gu mag boobu muy guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. muy weer woo xam ne ñu ngi koy tàmbali ëllëg, weer woo xam ne dañ ci am tedd nga lool di ci bég lool ci di dundal juddu sangu mbindeef yi muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. te mbooleem jullit ñëpp dañoo aadawoo ci penku bi ak ci sowu bi mbooleem fu jullit nekk rek dañoo aadawoo di fàttaliku ci guddi googu ñu ciy dundal yonente bi di ko ci màggal sallallahu alayhi wa sallam. kon laaj bi mooy naka lañ koy dundalee, naka la ñuy màggalee guddi gu mag googu. kon tontu li rek mooy comme ni ko suñu sëriñ Seexna si Ahmadul Xadim jàngale ci téere boobu muy jës boobu mu ne nañ ko dundalee ci sunna mooy jàng alquran ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di berneel ak yu mel ak mboolem lépp lu baax rek ñu koy def ci guddi googu tudd yàlla ak lépp lu mën rek ñu sant ko yàlla ci xéwal gu mag bi ñu xéwal ci bis boobu. kon te tamit ñu ci roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ko ci roy ndax ci lañu amee ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala. buñ ko royee rek ci lañu amee ngërëmu suñu borom, waaye ci lañu amee ràmmu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye ñu roy ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jaamu yàllaam, ni mu fonkee woon jaamu yàlla ci julli juróom yeeg ni mu ko fonke woon ak guddi gi muy taxaw di julli ba ay ndëggum di neewi. bu ñu ne ko lu tax ngay toggoo coono yu métti yi ndax yow suñu borom subhanahu wa taala jéggal na la sa bakkaar yi jiitu ak yi mujj yëpp, mu ne ndegam noonu lu demee ndax waruma nekkoon jaam buy sant suñu borom ci loolu. waaye itam ñu roy ko moom yonente bi ci sax gi mu saxoon di topp yàlla di ko jaamu, waaye di bëri lool ay toroxlu ci kanamu boroomam di ko ñaan ba saa yu daa génn këram sax day xool ci asamaan di ñaan suñu borom daal ne ko
yow suñu borom lépp lu may def ci sa tur rek laay tàmbalee, waaye maa ngi lay ñaan yow suñu borom bi maa ngi lay ñaan nga musal ma ci may tarxiis wala may tarxiisal, wala ma réer wala may réeral, wala ma tooñ wala may ñu may tooñ, wala may réeral wala ñu réere ma sax. yow suñu borom ci yow laay muslu may dimbalee aji tooñ wala may gàccaal ku ñu tooñ. naka noonu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko masaan andil sax ñam balaa jëfandiku day tudd yàlla daal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu barkeel xéewal gi mu leen xéewalal muy ñam woowu mu barkeel ko, waaye mu musal leen ci mbugalu sawara. waaye bu lekkee ba noppi tamit day sant suñu borom subhanahu wa taala moom mi xéewale ñam woowu ba noppi màndal leen, mu sant ko ci ak def gi mu leen def def gi ñu def ay jullit. naka noonu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma saane yeewu sax ñu jógee ci ay nelaw day sant yàlla, da koy sant ci dundal gi mu ko dundal ginnaaw faatu, daal di sant daal di xamle ne ci suñu borom subhanahu wa taala rek léeg la ñuy dellu. waaye bu ma saane tëdd sax ci lalam da ngay gis day tudd yàlla moom yonente bi, maanaam te danay wax ne ci turu suñu borom bi rek lay tëralee wàllam gi ci côté ndeyjoor bi, waaye ci la koy yëkkatee tamit daal di ne yow suñu borom fekkee ne jël nga sama ruu ci nelaw yi yàlla nga ma jéggal, waaye bu fekkee ne delloosi nga sama ruu gi yàlla nga ko sàmm ni nga sàmmoo sa jaam yu baax yi ñu ngi leen sàmmee. waaye naka noonu nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xam bu daa sol yére bu bees sax da ngay gis day ñaan suñu borom subhanahu wa taala da koy ñaan ci yére boobu mu nekk yére boo xam ne yére bu set la, waaye yére boo xam ne da ciy jaam yàlla rek, maam ci kàttanu suñu borom daal yére bi moom na ci sax di ci jaamu yàlla, waaye mu laq ci ay awraam di ci fegoo aw naaj ak tàngoor, waaye mu musu ci suñu borom nag ci kàttanam ak coobareem mu musal ko ci mooy ci yére bi, maam mu koy sol ngir réy wala muy fóok réew wala mu sol ko di ci mooy suñu borom, da koy musul ci suñu borom subhanahu wa taala. naka noonu moom bu daa xool sax seetu moom yonente bi day ñaan suñu borom daal ne ko ni nga rafetalee sama jëmm ji yàlla nga ko rafetalee sama jikko ji, yàlla nga ko rafetalee sama jikko ji. kon moom nekkoon na koo xam ne mboolem ay gendikuy dundam lépp rek day jokk ci boroomam, mu ci fàttaliku boroomam ak di ci jaamu yàlla ak di toroxlu ci moom, di ñaan yu sell, di jëfandikoo ay baat yoo xam ne baat yu rafet lay doon, yu teey lay doon. naka noonu dañuy roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom nekkoon na koo xam ne day wut mer ci ngir peñatum àdduna rek, waaye la koy merloo tey mooy ñu xotti war may suñu borom subhanahu wa taala, loolu rek mooy tax mu mer, waaye peñatum àdduna rek ak àdduna li ci biiram du ko merloo mukk. mas nay séddale am koom ba benn axraab bi ñëw daal de ko jox ma ci alal ji, te moom kat mu axraab bii alal ji nekkut alalam, nekkut alali baayam, waaye yonent bi daf koo jox ba mu doyal, te koo jox ba mu doyal. waaye la koy merloo tamit mos naa mer mu tar moom yonent bi ci sababu kenn ci ay saxaabaam muy Usaama ibnu Zayd, moom atte bu doon atte seen soxna su jigéen mu ñeewantu ko bëgg koo tinu, waaye ba mu ko yëgee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee mer ba mu feeñ ci kanamam mu woote woo ñun ñëpp ne leen na ngeen xam ne la alagoon ñi leen jiitu woon kat bokkoon na ci bu aji kenn sàccee bokk ci famille bu am doole bu riis kenn du teg daan ci kawam, dañ koy protéger. waaye bu fekkee ne ci famille bu néew doole la bokk nag moom dañ koy teg ay gëtal ci kawam. mu daal ci teg ne gis naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci ay loxoom la ne, Fatima mii di sama doom bu sàccoon sax damay dagg loxoom. kon kooku moom foofu la tolloon, ñëpp moom la ñu war a roy nag. képp koo xam ne dafa jiite réew wala mbooloo mu mën a jiite na roy yonent bi ci ay jikkoom ci ak doxal tasaare ak mànd ak saxal dëgg, bañ a jeng di laq doom wala di laq doom di dóor doom. man na saxal mante ci ñëpp rek, muy xaanu ni wala luwaay yi nga xam ne ñëpp lañ ëmb
na fexe ba ñëpp mu law ci ñëpp rek waaye bu mu féete benn boor. kon ci kooku lañ ñëpp war a roy ku ci roy jiitam réew rek boobaa réew mi moom réew ma dana tegu ci dëgg waaye réew ma dana avancé ci mboolem fànn yëpp. waaye naka noonu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ko xam ne du mas nañoo tuur deretam sax waaye booba gis nga taxul mu mer mooy ba nga xam ne ma ngi dem Taayif ñu boole ko ay ndaw yoo xam ne ñu seen xel manqué la ñu koy sànni ay doj ba deret sax tuuru na ci moom waaye gis nga daf leen a ñaanal yàlla ne yow suñu borom bi kat yàlla nga gindi sama nit ñi xam naa ni ñoom kat dañoo xamul rek moo tax ñu def lii ñu def nga xam ne kon day jànget ci ñaanam yu mag yooyu mu ñaanal xeetam boobu da ngay gis ne moom kon ku yërëm aw nitam la waaye ku xir lool ci woote bi la woote bi ñu doon woote muy tasaari diine lislaam da cee xiroon lool taxaw temm ci yitewoo lool ci nit ñëpp gindi ko te jàmmal ñëpp nag doonte nit ñi sax dañ koy lor day jàmmal ñëpp moom. waaye ñaareel bi mooy nekkoon na ko xam ne kuy dogal ngànt ki ko réere la man day dogal ngànt ci moom ki nga xam ne daf ko réere bay ñaawal di jëf yu ñaaw sax di jëme ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy dogal ngànt ngir dëgg gi mu nekk rek ak tasaari dëgg gi ak bëgg ñëpp gindi ko moo tax. ak ñetteel bi mooy da ngay gis ne kon moom ku mënoon a muñ la waaye ku lewet la moom yonent bi da daa jiital sax ñaanal aw yiw ak njëggal mooy ki nga xam ne daf koy lor ak day teg firnde ci moom mu wattee ko ak fayantoo boo xam ne moom la waroon a fayantoo ak moom ak ñaanal bu mu ko waroon a ñaanal am bëggal suñu borom waaye moom yërmandeem gi yaatu ja ak bëgg ñëpp sopp ñëpp moo taxoon boo koy lor sax moom day jiital ay ñaan di ñaan yàlla gindi leen ñu koy def loolu ak yàlla jéggal leen kon ñëpp war nañ ko roy ci loolu bu leen nit di tooñ na nga koy jéggal waaye bu lem ci jéggal gi sax waaye na nga koy ñaanal yàlla jéggal ko te yàlla saxal ko gindi ko saxal ko ci lu baax. waaye naka noonu tamit moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosoon naa mer ba mu feeñ ci kanamam mer bu tar waaye la sababoon loolu mooy xare kuréelu ahsaab bi ba nga xamee dañoo song waa Makka wala waa Madinatul Munawwara ban leen songee ñuy défendre seen bopp ñu nekk ca di défendre seen bopp ci waxtu takkusaan ba timis sax xaw a jot ba waxtu xaw a weesu loola taxaw na mu mer ngir waxtu bi nga xam ne moo faat muy waxtu takkusaan bi ba mu ñaanal leen sax ne yàlla na yàlla feesal seeni bàmmeel ak seeni néeg ci sawara ndax gàllankoor nañu kat ba julli ko ci waxtoom. waaye itam naka noonu ba nga xamee ne xare Uhud gis nga ban tuuree deret ñu jam ko xeej ba kanam gi sax di sotti deret daf ne taxul mer dafa ne suñu borom naka la aw nit ñoo xam ne dañuy tuur deret seen yonent naka la ñuy taxee waaye ba nga xamee ne nag moom yónni woon na Sidna Usmaan ci atum sulhul Hudaybiya kam daf ko yónni woon Makka ngir mu xamal leen ni leen dañuy ñëw Makka kat waaye jàmm rek mooy njëkkati dañ ñëw wër Kaaba gi daal delluwaat ñu siiwaloon ay xibaar daal ne Sidna Usmaan kat noonu Makka yi dañ koo téye dañ koo tëj ndax xibaar boobu dara wéru ci loolu taxoon mu mer moom yónnate bi ba yi wax naan sax fii duñ jógee fii lu dul ne dañoo xeex ak ñoom ba rey leen woo saxaaba bi yëpp ñu daal di jaayante ci loolu par ndek xibaar bu wéru Sidna Usmaan ñëw ak jàmm te la ko yónnate bi yónni woon lépp motal ko sëkk. waaye naka noonu moom yónnate bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy roy ci ñi nga xamee ne dafa saxoon ci woote bi rek mooy woote lislaam di tasaare lislaam rek ak xër ci lool di tasaare dëgg ba mu jaral ko lépp nag ba nga xamee ne bàyyam Abi Taalib sax daf ne kon bàyyil nit ñi ak la ñuy jaamu waaye gis nga lam ko tontu ne ko bu suñ borom biñ naa ci yàlla ne bu jëloon sax jant bi teg ko ci côté ndeyjooram jël weer yi teg ko ci côté càmmooñam du bàyyi mbir mi mukk lu dul ne suñu borom daf koo feeñal wala suñu borom wala sax mu àgg ko ca loolee waaye du bàyyi mukk li ko yàlla yónni subhaanahu wa taala. kon moom yónnate bi mooy misaal bi gën a kawe ci ak mbaax rek ak jikko yu kawe ak yërmande ak lewet ak yéene ñëpp jàmm mooy ki nga xam ne mooy misaal mi ci gën a kawe ak lépp mu def ko gën ngaa kawe daraja ci kattanam ak man-manam lépp ngir défendre diine ji
waaye itam dañ koy roy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xër gi mu xëroon ci yërëm ci bëgg aw xeetam, moom bëgg aw xeetam, ndax jógewu fi moom yonent bi lu dul ne li ko waroon lépp def na ko, lépp luy bunt, lépp muy risaala bi lépp àggale na ko ba mu jot sëkk. amaana bi moom it àggale na ko, laa biire na xeet yëpp ba lépp luy buntu yiw rek moom ubbil na ko xeet bi. lépp luy buntu safaan tamit ñu jàggale na ko, leeral na ko ba xeet bi mën koo moytu. waaye mu nekkoon koo xam ne ci ak mbaaxam ak tasaare ak sopp ñëpp ak tasaare ak bëggante ak cofeel ak mbokkoogu dëggu ak di dimbalante ci ak mbaax ak ragal yàlla ak ci mboolem xeet bi taxoon na bis mu wax ne saxaaba ñu ko topp ne leen bu kenn ñëw ci man di ma wax ci benn saxaaba ab sofaan, ndax damaa bëgg moo fi jógee rek ñëpp ma ëmbal leen aw yiw, du ma ëmbal kenn ab sofaan di ko jàppal ab sofaan. kooku mooy yaatu dënn, bañ nit ñi dem di nettali ci seen biir, mooy di rambaaj ak di jaxas. amaana lañ ñuy nettali ca keneen seen mbokk moomee dara du ci dëkk, dañ koy nettali mën naa jàpp loolee mu jëlal ko ak noonu ak diggante ak moom fekk ñu dëgg. kon nañu moytu loolu bu baax. boo xamalee sa mbokk ab sofaan sax wala na nga koy suturaal, waaye bul dem di nettali keneen muy jàpp loolee wala muy bañ koo koy di ko noonoo. kon daal ci gàttal nañu xam ne buñ royee yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko royee moom ci ay waxam ak ay jëfam ak jaamu yàllaam ko ak jikkoom yu mag yooyee, ak di dundal ci guddi gu mag googu ni mu ko santaane ni mu ko bëggee mooy ci sunna ci ak jàng alxuraan ak di julli ci moom, buñ ko defee rek danañ am ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala, te boo liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañu ràmm. kon ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoom lay ràmm ëllëg. aqulu qawli haadha wa astaghfirullah li te mu yóbbu ñu ci bis mag boobu ci suñ kanam, mu yóbbu ñu ci te may ñu wér ak sago ak kattan ba ni mu ko bëggee ñu dundalee ko guddi googu ñu dundalee ko. aqulu qawli haadha wa astaghfirullah li wa lakum.